asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata fukki fan ak ñeent ci shawaal muy weeru kor yi di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy teetare waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu boni allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min shayil asqam allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min shayil asqam xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm yàlla gëm bis penc ba nay wax yiw wala mu noppi xadis bi buxaari ak muslim nettal nañ ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut rawahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h35 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom tisbaar 13h32 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar takkusaan 16h32 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar timis 19h24 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent gee 20h35 juróom ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h50 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili di so 19h20 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin